ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى xaaf gi raa gi alif gi ak nun gi mu ne alquran juróom-ñaari xaraf la sawara juróom-ñaari bunt la moom itam ku koy jàng suñu borom dana tëjal buntu sawara yépp daldi ne na ngeen ci farlu ci weer wii kon mooy weeru koor ak topp yàlla ak jàng alquran ndax anniversaire alquran bu doon am weeru koor la ndax ci shahru ramadan alladi unsila fihi alquran mooy weeru koor ci la yàlla wàcce alquran waaye mu wàcce ko nag ci guddik laylatul qadr moo tax mu ne inna anzalnaahu fii laylatil qadri foofu yàlla màggal na ci alquran màggal loo xam ne yéeme na inna anzalnaahu rek la wax wàcce nañ ko rek waxul lan la wàcc ñëpp xam ne alxuraan la wax kon loolu lay tekkale màggaayu alxuraan damiru sahni inna ansalnaahu waaye yàlla li gën a rëy nag mooy yàlla nam toll ci màggaay ak ci jalaalam ak ci jamaalam yàlla méngoo wàcce alxuraan ne ñun yàlla ñoo wàcce alxuraan ñetteel ba guddi gam wàccee alxuraan yàlla réyal ko ba mu gën junniy weer inna ansalnaahu fii laylatil qadri wa ma adraka ma laylatul qadri gis nga alxuraan lépp lu ca laal da ngaa tedd jibril ma wàcc alxuraan indi ko ci yonent bi nasalahu ala xalbika ruhul amin moo gën ci malaaka yi Seydina Muhammad lañ ko wàcce ci moom moo gën ci mbindéef yi weer wi ñu ko wàccee moo gën ci weer yi guddi gi ñu ko wàccee moo gën ci guddi yi alxuraan lépp lu ko laal rek ñi koy jàngale ñoo gën ci mbindéef yi mbokk yi Seexul Xadim nee na woor weeru koor dafay taxawaayu woor at mi yépp ndax nee na li des ci at mi préparé weeru koor la ak noppalu la moo tax lii mooy maanaam li yonent wax ne man saama ramadaan wattabahu sittan min sawaayin fa ka annama saama dahra képp ko woor weeru koor teg ci juróom benn fan ci weeru korite yi dangaa mel ne woor nga dirub jamono xam nga boo jëfee benn ju baax ñu fay la ko fukk kon boo wooree weeru koor wi bis bu ne fukk kon am nga juróom benn téeméer am nga ñetti téeméer at mi ñetti téeméer la ci atum jullit ñi 354 ñetti téeméeri fan ak juróom fukk ak ñeent léegi soo wooree juróom benn fan yi fan bu ci ne ñu fayee la ko fukki fan am nga juróom benn fan kon mel na war nga at mi yëpp Seexul Xadim radiyallahu anhu nee na am na ca àjjana bunt bu ñuy wax rayyaan si xamu baalaxa la ci naan ba màndi bunt boobu ñu daan war rekk ñoo ciy dugg lii la Sëñ Tuubaa di wax ca Masaalikul Jinaan téere bu tedd boobu nga xam ne mën na junniy bayit ak nangam te ku ko jàng jub ku jëfee li ci nekk doon waliyu moom Masaalikul Jinaan sëñ bi Mbàkke gii la ko waye ca Mbusoobe ba mu koy way lu mu bind jàngal ko sëñ Mbàkke Buso boole jàng bi ak théorie bi ak pratique bi moo tax nit ki Masaalikul Jinaan di defar ku ko bëgg a xool na xool sëñ Mbàkke Buso ñun ñëpp bu ñu jàngoon Masaalikul Jinaan te jëfe ko danañ mel ni sëñ Mbàkke Buso doon insaan kaamil doon kaang di fóore di nit ko ragal yàlla di borom xam-xam nit koo xam ne lépp looy jëf yàlla moo tax mbokk yi sëñ Basiiru sama turandoo radiyallahu anhu wala anhum nee na sëriñ bi mu bind Masaalik boobu mook sëñ Mbàkke Buso 24 heures bi ngëbu cere ju wow lañ ciy lekk guuxu sata la dañ fiy naan ci lañ bindee Masaalikul Jinaan ca foofu lu Sëñ Tuubaa wax ne amma siyaamu fa huwa min afdali ma
talabta mardatan bihi wa ni'ma nee na koor mooy li gën ci li ngay sàkku ngërëmal sa borom te koor baax na mu ne li anna fil jannati baaban laa yaqib fiihi siwa ahli siyaam ajjana am na ab bunt boo xam ne kenn du ca tàbbi lu dul ñuy woor mu ne kon faxtasib sàkkul tiyaabo mbokk yi bunt boobu mooy ar-Rayyaan moo tax muslim moo génne xadis boo xam ni mooy xadis Saxlu ibnu Saad mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna fil jannati baaban yuqaalu lahu Rayyaan am na ci àjjana bunt bu ñuy wax Rayyaan nee na ñu daan woor yawmal qiyaam bunt boobu la ñuy duggee keneen ku dul ñoom du ca dugg bu bis ci baa dañ naan ayna saa'imuun ana ñu daan woor ñu jug kenn par kenn di ca dugg ba ka mujjantal ka dugg su duggee ñu ne kàpp bunt bi falam yadxul minhu ahadun keneen du fa dugg ku dul ñoom Rayyaan nag darajatul kamaal fi suur bi mooy naan ba màndi nga xam ne mënutoo cee teg dara jël na muslim jële na ci saxiixam génn na ci saxiixu muslim ñu jële ci an abi hurayra mu ne sun borom nee na bépp jëfi doomu aadama la ñeel ba mu des koor man yàlla maa ko moom maa koy fay kenn ci yéen bu wooree bu mu wax ju bon bu mu wax ju bari ku koy saaga wala mu di ko ŋàññ wala bëgg a xulóog moom wala xeex ak moom na ko wax ne ko inni mru'un saa'imun man damaa woor daan ne maa ngi waat ci ki nga xam ne bakkanu Muhammad ci loxoom la nekk muy sun borom xetuk gémmiñu aji woor gi moo gën a neex fa yàlla xetuk misk daan ne ki aji woor ji am na ñaari mbégte yu muy bég bu dogee dana bég waaye bis buy dojeek boromam dana am mbégte mu rëy bu ñu xoolee xasiida gi Sëñ Tuubaa tënkee fii sahri ramadaana xaama alfin at weeru koor atum junni at ak ñetti téeméer ak fanweer ak benn booba njaareem la mooy xasiida gi tàmbalee faasal lasiina xaafisu ala siyaami sahrin bihi uxliqa baabul nit yaam mu ne ñi daan woor gën gi ndogu la ñuy gis ci seen biir bàmmeel waaye gën gi ndogu la ñuy gis yamal xiyaam waaye boo xoolee nag ndogu la ñaari tur yàlla yam indi ci ngay xamee ndogu yaa nam toll bariwaay ga ak réyaay ga minal muxni ndogu yoo xam ne day jóge ci yàlla mi aji womal ndogu yoo xam ne day jóge ci yàlla mi alkabiir yàlla mi aji màgg kon ndogu yu bari yu rëy moom la kii daan woor moom lay gis ci bàmmeelam moom lay gis ca yamal xiyaam lii mooy maanaa li yonent bi wax ne su reyeeg boroomam kontaan ci xasiidi googu la Sëñ Tuubaa naan malaktumun nufuusa fi nahaari yéen ñi woor moom ngeen seen bakkan ci bëcc ko woori koor moo tax yan hóoli xayrukum sawantihaar ëllëg yamal xiyaam malaaka yi gëdde jëm nañ ci keneen ku dul yéen ñiy woor weeru koor abwaabu jannatin futtihat lissaa'imiina wal jamihun fatahat buntu àjjana yi ubbil nañ ko ñu woor bam na ŋàpp moo tax ubbil ko na ŋàpp lakum ladal futuuri wal liqaa'i yaa xawmi furxataani bi tiqaay lii lañ soxla woon ci xasida gi lakum ñeel ne leen yéen ñi woor ladal futuuri fa ngeen di dogee wal liqaa'i ak fa ngeen di dajee seen borom furxataani ñaari mbégte bu ngeen di dog xam nga sëñ dara mi tey bu ñu demee ba 18h10 ñu lal bagage yi yëpp tege ci sëñ dara mi dana bég rawatina fi ñaan wax dog fi ñuy waxee ne dog jot na loola mbégte la yàllaa ko moo ñaale ci doomu aadama foofa da ngay bëgg waaye mbégte mu rëy ma nag mooy bis boo demee ba ruu gi ak yaram bi di tàqali ko nga war a dajeeg sa borom keroog ngay xam ne doon nga woor te yàlla tax lii la Cheikhul Khadim wax ci bayt wi lakum ladal futuuri wal liqaa'i yaa xawmi furxataani bittiqaa'i kon Cheikhul Khadim gis ngeen ne lépp lu yont bi di wax da koy indi ci ay xasidaam wax ko lépp lu yonent bi wax rek Cheikhul Khadim indi na ko ci ay xasidaam
benn muy mantux wala muy mafhum ci xaside googu ma wax fii sax Ramadan xama alsasin sëriñ bi fii sax Ramadan xama alsasin sëriñ bi indi na ci ñaar fukki njariñ ak ñeent ci njariñal koor ñi woor njariñ ñi am te xaside ko su ma juumul fukki bayit la ak juróom-ñaar yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bëgg ngir ñëwug weeru koor yàlla xaraamal sa jëmm sawara ibnu Abbas nee na dégg naa sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama xeet bu ñu xamoon li ci weeru koor dañ naan ngéej at mépp doon weeru koor ndax weeru koor mboolem lu baax lépp da ca daje weeru koor topp yàlla ko ci topp dañ koy nangu weeru koor ñaan yi day nangu weeru koor bàkkaar yi dañ koy jéggal weeru koor daan ajjana daa xeemem ñiy woor weeru koor yonent bi nee na ajjana ñeenti kuréel la xeemem ba ci njëkk mooy taalil xuraan kiy jàng alxuraan ñaareel ba mooy ki wattu làmmiñam ñetteel ba mooy kiy jox ñam ñu xiif ñu lekk ñeenteel ba mooy ñiy woor weeru koor ñii la ajjana xeemem ñii la ajjana bëgg ñii la ajjana di wër xam nga ñun ñëpp ñu ngi wër ajjana waaye ñii ñoom ajjana moo leen di wër ajjana moo leen xeemem ñun ñëpp a xeemem ajjana waaye ajjana moom ñii la xeemem kon nañuy jàng alquran nañu watt suñu làmmiñ nañuy joxe ñu xiif nañuy war weeru koor te lii yëpp nag dafa dajale waat ci biir weeru koor weeru jàng alquran la weeru koor weeru téye làmmiñ la weeru koor weeru joxe ñam la wasaimin fi sax Ramadan nag moom mooy jëmmi weeru koor moo tax ñëw na ci xibaar ñu ne bu weeru koor ne taafeer xaras yuuxu ak kursi yu ak malaaka yi ak la ci seen suuf ña nga naan la ñuy yuuxu tuuba li ummati muhammadin alayhi salaatu wasalaam bi ma indallahi lahum min al karamati texe ñeel na xeetu sayduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam ca lañ am fa yàlla ci ay tedda nga ci ay taranga loolu la ñuy yuuxu te nag jant bi ak weer wi ak biddiw yi ak ñanaaw yi ci air bi ak jën yi ci biir géej yi ak lépp lu am ruu ci kaw suuf guddi yeeg bëccëg yi ba mu des saytaan yi yàlla leen yàlla rëbb ñoom ñépp dañuy sàkkul njéggal xeetu Seydina Muhammad ñoom ñuy war weeru koor bu ñu xëyee nag yàlla du bàyyi kenn ci ñoom xeetu Seydina Muhammad lu dul mu jéggal la yàlla wax malaaka yi neen yéen samay malaaka seeni julli seeni sàbbaal ci weeru koor na ngeen ko jëmale ci xeetu Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo tax yonent bi nee na bépp jëfi doomu aadama la ñeel ba mu des koor man yàlla maa koy fay ndax koor secret la boo xam ne nii digg mag jaam bi ak borom la dafa am secret bu ci nekk loo xam ne kenn du ko gis lu dul yàlla moo tax soloo nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bu yawmal xiyaamee danañ gis aw nit wu ñëw am ay laaf ne laafi picc di naaw ci miiru ajjana yi su ko defee ña yor ajjana naan leen man antum waaye yéen ay ñan ñu leen ñun nahnu min ummati muhammad alayhi salaatu wasalaam ñun ñu ngi bokk ci xeetu Seydina Muhammad malaaka neen hal ra'aytum xisaab ndax yéen fekk ngeen rek la nga ñu ne ko laa déedéet fekk wu ñu xisaab ba de ñu ne leen waaw ndax jéggi ngeen gis ngeen fa ñuy jéggi siraat ñu ne ko déedéet malaaka yi yor àjjana neen waaw bi ma wajattum haadihi darajaat waaw kon yéen nu ngeen def ba lu ngeen doon def ba tax ngeen am daraja ji gisu leen ni isaab gisu leen ni siraat te yéen a ngi ni naaw ci miiru àjjana yi nu ngeen def ba am lii ñu ne ko xaban allaha taala sirran fii daari dunya wa adxalna al jannata sirran fil axira ñun kat bañ doon jaamu yàlla ci àddina dañ ko doon jaamu yàlla ci yàlla xam nga koor jaamu yàlla nëbb gu nëbb la moo tax yàlla dugal ñu ajjana discrètement kenn yëgul jël nañ ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne sama xeet jox nañ ko juróomi yëf yoo xam ne joxuñu ko ña leen jiitu woon ñu jiitu woon sama xeet
yàlla jox na sama xeet juróomi yëf yoo xam ne ñoom la ko jagleel ba ca njëkk mooy guddi gu njëkk ci weeru koor bu ñëwee yàlla xool leen bëtub yërmaande te ku yàlla xool bëtub yërmaande du la mbugal mukk ñaareel ba yàlla day digal malaaka yi ñuy jéggaloo sama xeet ci biir weeru koor ñetteel ba ki woor xetuk gémmiñam moo gën a neex fa yàlla xetuk misk te xam ngeen ne misk parfum bu neex la ñeenteel ba yàlla day wax àjjana ne ko tuwaalitul di wax ne nag texe ñeel na sama jaam yi nga xam ne dañ maa gëm ñooñu ñooy sama waliyu juróomeel ba nag yàlla day jégal xeetu Seydina Muhammad ñoom ñëpp moo tax ñu solo xadis boo xam ne an abi hurayrata radiyallahu taala anhu mu ne man saama ramadana imanan wa ihtisaba xufira lahu ma taqaddama min tanbi képp ku woor weeru koor ngir gëm yàlla ak sàkku tiyaaba ñu jéggal ko sa bakkaar yu jëkk yi jiitu yàlla ñu ko yàlla defal ñu woor weeru koor ni ko yonte bi waxee imanan wa ihtisaba kon koor jaamu yàlla goo xam ni xawaasul ibaad duñ ko xam yàlla rek moo koy xam kon koor jaamu yàlla la ko dox diggante jaam bi ak boromam moo tax koor nag ba mu doonee jaamu yàlla goo xam ne yàlla rek moo koy xam moo tax yàlla laaf ko ci boppam ne as-sawmu lii wa ana ajzi bii koor man maa ko moom man maa koy fayal sama bopp ndax koor nag bokkaale yàlla moom amu ci musuñu koo jaamoo xërëm koor musuñu koo jaamoo xërëm yàlla rek ndax am na ci nit ñi ñuy jaamu xërëm di ko sujootal di ko julil waaye kooral xërëm yi moom amagul danañ sarxee ngir yooyu yëpp waaye nag koor moom yàlla képp moo tax yàlla laaf ko ci boppam wane ne man maa koy fayal sama bopp boroom xam-xam yi wuute nañ nag ci fay googu naka lay amee as-sawmu lii wa ana ajzi bihi te kat mboolem jëf yëpp yàlla moo ko moom waaye mu sette ci koor ne man maa ko moom ñu ne ndax koor kat day doon jëf joo xam ne jëf ju nëbb la joo xam ne ngistal lu ci am ni mu amee ci yeen yi am ñu ne koor ci xol la te xol yàlla moo koy xam moo tax moom moo koy fay am na ñu ne wa anna ajzi bihi man yàlla maa xam yoolu koor nam toll ak nañ ko war a fulee moo tax man maay féetewoo fay ko ndax xam nga jëf yi am na ci yoo xam ne dañu koy jëf ñu ful ko fukki yoon am na ci yoo xam ne dañu koy ful ba juróom-ñaar téeméeri yoon koor nag moom yàlla rek moo xam na mu toll moo xam na mu koy fulee am na ñu wax ne koor man maa ko moom man maa koy fay am na ñu wax ne loolu mooy koor mooy ahabul ibadati ilayhi mooy jaamu gi mu gën a bëgg moo tax mu laaf ko ci boppam idaafatu tasrifiya te it ful ga moom rek moo ko xam moo tax mu wax ko am na ñu wax ne doyloo wulif lekk ak naan ci melaw suñu borom la moo tax ñu tuddee ko as-samad moo tax yàlla laaf ko ci boppam ndax ki woor ni muy nuroo yàlla foofa ci bañ a lekk bañ a naan rawatina nga def ko lu tollook mat 12 heures de temps fukki waxtu ak ñaar xam nga ren ji ñaata bis lañu démb ñaata fan lañu ñaata heure lañu woor ñu ngi wax jàpp jot na 6 heures 3 di dog 7 heures 14 ci ngoon fukki waxtu ak ñett ak ay minutes ak fukki minutes ak benn dañuy toog duñ lekk duñ naan loolu nag xaw nañ faa nuru yàlla moom mi nga xam ne as-samad la laa jaw fa lahu am nañu ne li tax mu wax loolu mooy malaaka yi duñ lekk duñ naan ni mu ko jàngale ca sawaru sixaar loola seeni melo la ñoom malaaka yi moo tax mu wax loolu am nañu ne li tax mu wax loolu mbooleem jaamu yàlla yi dañ ciy jox àqi jaam yi boo jullee tooñ nit saraxe tooñ nit dañuy jël àq jooju di ko jox ñi nga ameloon àq ba mu des koor moom ak julli ci yonent bi rek lañ dul fayee bor
mbokk yi nee nañ Moussa yàlla daa diyaale ak moom mu ne yow suñu borom ndax am nga koo teral teraanga ju mel ne ji nga ma teral ba ma dégg sa kàddu man Moussa yàlla ne ko yow Moussa am naa ay jaam yoo xam ne mujjug jamono la ñu ñëw ñoom de danaa leen terale weeru koor ñoom de danaa leen jege lool ndax yow bi may waxanteeg yow juróom-ñaar fukki junniy kiraay dox na sama digganteeg yow ñoom xeetu Seydina Muhammad nag bu ñu wooree ba seen tur yi wow seen xarkanam yi seen couleur yi soppe ko kiraay yooyu yëpp dama koy yëkkati ba dara du dox sama digganteeg ñoom allahu akbar damay dindi kiraay yu yëpp waxtu wa ñu ndokk daal ne ko yow Moussa texe ñeel na ku awratam mar biiram xiif ci weeru koor du ma leen fayee lu dul dajeeg ñoom xanaa xamoo ne ñiy woor bu ñuy génn seen bàmmeel la ñuy njëkk a dajal mooy ay booli ak ay ndab ak ay bernde ñu ne yéen de xiifoon ngeen ba nit ñi di mar kon tey ba nit ñi di regg kon tey bi nit ñi di xiif yéen da ngeen di regg naan leen mar leen te noppalu moo tax sëñ Tuubaa ne diyaafatul jiine baax yi la dal jinaani nee na ganale gi yàlla di mi aji des di ganale ëllëg ñi doon woor te ajana tamhu xanaa as saw mi imtinaan day far coono yi koor gi bi imtinaan ci ay xéewal moo tax yonent bi nee na ñett ngi nii ku leen wattu kooku mooy sama waliyu xaqan kooku mooy waliyu yàlla dëgg ku leen sànq yaay sama noon piir muy julli ak koor ak sangu set yàlla nee na ñett yi ku leen wattu ku leen sàmm yaay sama waliyu xaqan ku leen sànq yaay sama noon piir weeru koor mooy sangu weer yi weeru koor mooy sangub weer yi moo tax Cheikhul Xadim ne abattumullah al karima al akrama bi xayri shahrin xad yaquudul karama yéen ñi woor jaamu ngeen yàlla mi karim tey akram ci gën gi weer goo xam ne nii day wommat teraanga koor mi ngi noonu ngëneel kese la koor nag li muy def ci aji woor ji xam ngeen ne koor madrasatun ta'dibiyya la école la boo xam dafay yare koor dafay dammat ak rëy ci nit ñi koor dafay nat bakkan koor dafay jàngal aji woor ji muñ koor day tax ki woomal man boppam am dépense mu xam ñi amul dépense wala ñu seen dépense matul coono yi ñuy dund ba ma leen a yërëm ñu tuddee ko ramadaan ngir day lakk bakkaar wax nañu ramadaan juróomi araf la raagi mooy ridwanullahi ngërëmal yàlla mi ngi ci weeru koor mim gi mahabatullah sopp cofeelu yàlla mi ngi ci weeru koor daar gi demaanullah garanti yàlla mi ngi ci biir weeru koor alif gi ulfatullah mi ngi ci biir weeru koor mineelu yàlla nuun gi mooy nuurullah mooy leerug yàlla kon weeru koor weeru ngërëm la weeru sopp la weeru garanti la weeru mineel la weeru leer la ak teranga ñeel waliw yi ak ñi baax ñi koor dafay tàmmal jullit bi muñ koor dafay jàngal jullit bi ragal yàlla jullit dëgg-dëgg mooy xiif mar ci weeru koor gis ndox mu sedd gis lekk gu mu xemeem ci kanamam te kenn gisu ko kurul yàlla te du sàcc lekk du sàcc naan kon loolu ragal yàlla la ndax dafa xam ne yàlla mi ngi koy gis yàlla mi ngi xam loolu mooy la'allakum tattaxuuna nga bàyyi xel yàlla ba foo nekk yow dong doo fa def lu yàlla bañ kon koor dafay laabal société bi
gis nga koor ki ko woor ki woor dañ koy tere saaga ak ŋaññante ak wax ju bon loolu mooy tax société bi mën a set ku woor du wax ci deru nit ah wala kooram yàqu wala tiyaabam dem kon koor jaamu yàlla gu mag la guy jàngal aji woor ji muñ ak ragal yàlla te xam ngeen ne muñ mooy xaajub gëm yàlla moo tax yonent bi des daan tudde weeru koor ne weeru muñ la te muñ nag mooy nat sa bakkan wëlif bànneex yi tëj sa bakkan ci li yàlla bëgg as-sabru mooy alxabsu moo tax wasbir nafsaka maa alladina yad'una rabbahum bil xadaati wal hasi yuriduna wajhahu ay ihbis nafsaka maahum muñ nag ak ya ca xaroo ñëw na ci alxuraan ñeenti yoon téeméeri yoon ak ñeent 104 fois tolloo ko as-samadu te xam ngeen ne muñ ñetti xeej la muñ ci topp yàlla mooy as-sabru lillahi muñ an mahsiyatillah muñ mooy yàlla gi ngir bañ a tàbbi ci li yàlla tëkkoo kooku mooy as-sabru ma Allah waaye nag muñ ala imtihaanillah muñ nattu yi muñ nattu yi kooku mooy as-sabru billah kon ñetti xeeti muñ yooyu mu am as-sabru mi ngi noonu kon at-tasabbur muñ lu mooy sawmul awaam as-sabru mooy sawmul xawaas al istibaar nag mooy sawmu xawaasul xawaas kon as-sabru lillah wa sabru billah ak as-sabru ala allah ñetti xeetu muñu yëpp mu am te ñett yëpp mi ngi ci biir weeru koor muñ ci topp yàlla muñ ci mooy yàlla muñ ci nattu yàlla yi moo tax as-sabuur bokk ci turu yàlla yi as-sabru nag yàlla tudd na ko ci alquran ak ya cay meññet wa ciy jóge ci fukki anam ak juróom benn ya ayyuha alladhina amanu istahinu bis sabri was salaati mu digle ñu dimbali ko muñ ak julli waaye tere safaan ba fasbir kama sabara ulul hasmi mina rusuli wala tastahjil waaye tagg ñi muñ wassaabirina fil baxsaa'i wad daraa'i suuratul baqara waaye sopp ga leen yàlla sopp mooy wallahu yuhibbu saabirina yàlla dafa sopp muñkat yi waaye jox leen fay ci la gën a rafet seen jëf wala najziyannal lazina sabaru wala najziyannal lazina sabaru ajrahum bi ahsani ma kaanu ya'maluun ñi daan muñ dañ leen fay la gën a rafet ci lañ doon jëf surtout na li ay juróom-ñeent fukk ak juróom-benn waaye nag jox leen fay koo xam ne nag deefu ko napp deefu ko peese innama yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaab surtout sumar aaye fukk yàlla indi na baatu xisaab ci alquran ci ñetti anam bu njëkk bi ab lim la nekk aaya bi ma tudd léegi bi ci des bi ma naa taab coona wa tarsuqu man tasaa bi xayri xisaab mooy wërsëgale ku ko soob ci lu dul coona ay bi xayri taabin wala masaqa beneen bi maanal mutaalabatu fam nun aw am sikk bi xayri xisaab ay bi xayri mutaalaba sun borom dafa xibaar na ñi muñ waaye muñkat yi muñ moo gën ci ñoom wa an tasbiroo xayrun lakum surat Nisaa aaya 25 ak wane gi mu wane ne ñooñ muñkat yi ñoom ñooy ñooñ dogu ñi wala man sabara wa xafara inna dalika la min xasmil umuur surtout suure aaya 4 ak xibaar gi suñu borom xibaar ne ñooñ muñkat yi ñoom ñooy jariñu ci ayaatu yàlla yi inna fi dhalika la ayatin li kulli sabbaarin shakuur sourate Ibrahima aaya 5
suñ borom nee na jëf ju baax ji ak fay ga ñooña ña koy am mooy ñey muñkat ya waylakum sawaabullahi xayrun liman amana wa amila saalihan wala yulaqaaha ila saabirun suuratul xasas aaya juróom-ñett fukk ak nag suñ borom xibaar gi mu xibaar de muñ damay jur mooy mucc ak texe ci àjjana loolu nag ñu ngi koy amee ci muñ moo tax mu ne salaamun aleykum wal malaaykatu yadxuluuna alayhim min kulli baabin ëllëg malaaka yi dañuy dugg ci ñu dugg àjjana bunt bu ne jaar naan salaamun aleykum mucc yàlla nekk ci yéen bi maa sabartum te la ngeen muñoon fa ni'ma uqba daar waaye mbégte muñ boyal ñi ko am mooy ñi daan muñ wala nabluwannakum bi shay'in min al xawfi wal juuhi wa naqsim min al amwali wal anfusi was samarati wa bassir sabirin alladina isa asaabatum musibatun qaalu inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ulaika alayhim salawatum min rabbihim wa rahmatun wa ulaika humul muhtadun yàlla moo garantel ndimbalam ak madadam way muñkat yi bale in tasbiru wa tattaqu wa yaatukum min fawrihim aaya suratu ali imran aaya 25 te kat muñ dafay jural muñkat bi darajatul imaama day tax mu mën a nekk njiit ci lislaam wa ja'alnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru suratu sajada aaya 29 waaye nga gis nag yàlla lënkale lim lënkale maqaama muñ ak islaam ak imaan gëm yàlla ak yaqiin ak ragal yàlla ak wakkilu ci yàlla ak muñ ak sant ak jëf ju baax ak yërmaande moo tax Sëñ Tuubaa tënk nag njariñal muñ ci bayit wii te xam ngeen ne koor lay jàngal muñ doonaka maa minal fawaa'idi irtadaa sabrun jamilin tastafit tuk fartada nee na muñ bokk nañ ci dam lay jariñ min had najaatu wan najaax wa safar muñ day tax a mucc day tax am réussite day tax nga not say noonu wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ku ragal yàlla ci muñ yàlla defal la génnuwaay wa tamat kalimaat rabbikal husna ala bani israila bima sabaru mooy as-safaru ala al-a'da taqaddumun ala al-waral imama sana'u rabbina ma al-karama muñ day tax a nekk njiit day tax suñu borom tagg la day tax am teraangay suñu borom at taqaddum ala naas ak jiit gi mooy wa jaxalnaahum a'immatan yahduuna bi amrina lama sabaru tagg gi mooy li suñu borom tagg ayuba inna wajadnaahu saabiran ni'mal abdu innahu awaab yontu yàlla ayub ba ko yàlla tegee natt ba suñu borom nee na fekk nañ ko muy muñ kat moo tax ayuba baax na bu dee karaama ji salaamun aleykum bi ma sabartum fa ni'ma uqba daar li Sëñ Tuubaa ko wax darajatun aaliya maha sawaabin bilaa nihayatin la daa muxti sawaab nee na ajjana ju kawe daraja ju kawe ngay am loolu mooy ulaayika yujzawna al xurfata bi ma sabaroo bu dee daraja ji nag mooy innamaa yuwaffa saabiruna ajrahum bi xayri xisaabin nee na mahabbatullahi busaaratun salaatun wa rahmatun doonaka haasi silaat cofeelu yàlla mbégum yàlla jullig yàlla yërmaane suñu borom nee na yëpp dañ ko amee ci koor kon koor day jàngale muñ te muñ mooy nisful imaan mooy genn wàll gëm yàlla loolu yonent bi moo ko wax koor day jàngale sant delloo njukkal te imaan ñaari xaaj la benn xaaj bi cant la benn xaaj bi muñ la kon ku woor yaa ngi ci dëgg imaan gu mat sëkk ku woor ni nga wooree kon koor dëgg mooy diine mooy dëgg diine koor nag am na ay jeexital ci société bi koor bi ko lislaam di santaane jublu ci woon bàyyi lekk ak naan rek ak bàyyi bànneex kese waaye da ci jublu ay maani saamiya ay mbóot yu kawe ne ca yoo xam ne nii aji woor ji bu ko sàmmee dana ci jariñu lislaam lépp lu mu digle rek
noonu la demee ndax yàlla xoolul jëmm yi yàlla xoolul yaram yi waaye yàlla xol yi ak jëf yi lay xool koor dafay jàngale jikko yu tedd yi ñu war a am ci ci société bi day tàggat ruu ba mën a jëmbat ci ruu benn xeet ci xeetu kóoluteef muy al amaana koor da koy jàngale muy al amaana te liñ la dénk nga fexe loolu ñu la dénk nga sàmm ko ba du laatu koor da koy jàngale ndax ki woor mën a tëju ci néegam frigidaire bu sedd frigidaire ne fa ay lekk ne fa naan ne fa mu am amaana ba lekkul naanul kooku bu ci yàggee bu ñu ko dénkee kees mën na ko bañ a këpp bu fekkee xam na nag dëgg-dëgg koor nu mooy ragal yàlla mu ko ciy jëlee te mooy jëfe ndigal yi bàyyi tere yi koor secret bu dox diggante jaam bi ak boroomam ki woor bu dëggalee ci doxal ci sàmm diggam ak boroomam sàmm àqi boroomam loolu dana la ba mu sàmm àqi moroomam nekk amiin ci biir jaam yi nekk amiin diggam ak boroomam ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى والفيضان ناجيت ربي بشهر رمضان شهر الأمان والمنى